bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi dellu si waat ba léegi rek ci fàttalante gi yéen ci bind yi am ci daara ji ci weeru koor gi ak ci luut koor gi xam naa rek bala ñoo tàmbali dugg ci bind yi ci des téere fiq yeeg yi ni mel naxu ak yi ci aju yi ñu jiital rek ci fan yu njëkk yëpp rek ci koor lay aju tey nag ñu ngi fas yéene waxtaane li nga xam ne xew-xew yi gën a am ci lislaam yi nga xam ne ci weeru koor la amee woon ndax loolu lu am solo la ab jullit xam ko xam ngeen ne koor weeru tedd la mooy weeru sunu borom lu ne xew na ci weeru koor doy na sëkk rek lii nga xam ne mooy mucjisa mi gën a mag ci mucjisa yonente bi ci kiimtaanam yi muy alquran ci weeru koor la wàcc chahru ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan loolu dara gënu ko kawe kon weeru yërmande la weeru goreel nit ki la ci sawara weer wu tedd woo xam ne guddi gi gën junniy guddi ci la nekk muy laylatul qadri loolu dara gënu ko kawe bokk na ci xew bari na lool xam ngeen ne wax yu bi nga xam ne moom lañ wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali gu wàcce wax yu ci ramadaan la tàmbale woon weeru koor ci atum fukk ak ñett njëkk ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñu yónni yonente bi ci fukki at ak ñett ci lañ tàmbalee wax yu di wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bidaayatul bi'sa xam ngeen comme ni ngeen ko xamee ci siira yonente bi bi'sa bi mu koy tàmbali noonu la ko tàmbalee gént yoo xam ne dëgg lay doon nga xam ne da daan def lu mu gis ci nelaw rek day yeewu gis ko comme mu leer naññ dañ daan wax ne lu mu gént rek laa yaraa ru'ya illa jaa'at ka falaqi subh foofu noonu la tàmbali woon kon tàmbali waxyu gi ci weeru koor la tàmbali ci yonente bi yor melokaanam wi yàlla bëgguloo ko loolu muy wéet muy génn lu bari di wéet ci la daan demee xaaru xira di fa wéet di fa jaamu ci xalwaatam yooyu ci loolu la continuer ba bi mu amee ñeent fukki at jibril ñëw wàcce ci moom yonente bu yónnee bi nga xam ne moom la ko yàlla yónnee iqra bismi rabbika allazi xalaq ba mu jeex xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam kon tàmbali bi'sa bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bidaaya bi lépp ci weeru koor ci la tàmbale woon loolu xam ngeen ne lu kawe la gis ngeen nag ci noonu la demee ba li aju lépp ci bi'sa bi incha allah jàng nañ ko ci téere siira wax nañ leen nag ne loolu mi ngi tàmbali ci njëkk yonent bi di gàddaay ci fukki at ak ñett bari na sha'air l'islam ay keno yu dëgër ci l'islam yoo xamante ne ci weeru koor lañ farataal yenn yi ak yoo xam ne ci la xewe woon bokk na ci nodd mi ngeen xam lool dañ ne ci at mi njëkk ci gàddaay bi ci lañ ko farata ci lañ ko yoonal ci lañ ko digle dañuy wax ni cosaanul noddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni gàddaay na bañ defar jumaam ji bëggoon na foo xam ne fa lay jaare di wax nit ñi nan lañuy jul waxtu julli jot na nee nañ nag proposé nañ ko yu bari léeg-léeg ñu an proposé ko sonnerie goo xam ne danaan du ko nangu ndax danaan dafa niroog li ñu julli di def seen église proposé nañ ko beneen façon luy riir la beneen sonnerie yu bari mu bañ ko xanaa ko ne andil nañ ko xalaat yu bari ci saxaaba yi waaye bu ci ñëw rek du ko nangu dañ ne bokkoon na ci saxaaba yooyu Abdullahi ibnu Zayd ibnu Sa'labata al-Xasraji ñi nga xam ne doon nañ jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay proposition waaye nangu ci leen daanañ wax ne bam nalawee moom saxaaba boobu ñuy wax dafa gis lu mel ne nii ñuy nodde nit di ko wax di ko dicté allahu akbar comme baati nodd yi ngeen xam bam yeewoo yónnee ko wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko li nga gént nangul lool bu rafet lu ko daal ne ko li nga gént dëgg la ne ko nag waaye demal jàngal ko Bilaal ndax moo la gën a kawe kaddu Abdullah ibn Zayd moomu dem jàngal ko Bilaal
comme ni mu ko génte woon mooy noddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyal ko mooy noddu gi lool nag ci weeru koor ci la amee woon Abdullah ibn Zayd mi saxaaba la bu tedd teewee na ndaje kii yu bare ci xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ne Badar ak Aqaba bay'atul Aqaba fekkee na ko ba tey fekkee na lu bare ala kulli xaal weeru koor li ci xew ci ay saraya bari na xam nga jàngaloon nañ ca siira ne sariya ak buxuus xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di teew lañ tudde xaswa yim teewut lañ tudde woon sariya wala bu bi'sa yi nga xam ne dafa daan yónnee leeraloon nañ leen diggante bi léeg-léeg liñ ñi naan bi'sa mooy loo xam ne dafa yónnee rek ngir daawa wala ñu ne benn la li ci des mu yónnee fa ngir xeex mooy ala kulli xaal li ci gën a wér daal sariya wala bi'sa foo ko déggee mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew ci xare yi mu teewut ci istilaax noonu lañ koy andee am na nag yeneen détails yu ci gën a sew yu ñu di gën a xàjjale waaye loolu mënees na ko cee jàppe loolu ko wutaleeg xaswa ñu bari am na borom xam-xam yoo xam ne taalif nañ ci sax bu ngeen dee delloo ci daara ji gis ngeen te way yi ñu daan way yu jëm ci saraya wal bu'us te kon daan wax Muhammad ibn Mukhtar Fall al Busadi borom xam-xam bu mag way na ci saraya yëpp la dajaloon way ko bokkoon sariya yi am ci weeru koor bari na bokk na ci sariya Hamza ibn Abdul Muttalib bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu ba bi ci cheful bahr ci la amee woon Hamza ibn Abdul Muttalib ak yeneen saraya yu baree bari yoo xamante ni am na ci bokk na ci ba tey yi nga xam ne xew na ci weeru koor xare Badar maarakatu Badr lu kawe Badrul Kubra ci ñaareelu atu gàddaay gi wax nañ li aju ci xare Badar ci bindi xaswaat yi defe naa ci bindi weesu lépp maanaam ni mu demee fi mu tàmbalee li ko sabab ak ndam li ci jullit yi mu jàmm ak limub jullit yi ak malaayika yi niñ ci doon soutenir doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la ci xew lépp ak li mu diire ak ndam li nga xam ne jullit yi am nañ ko ci yawmal furqaan yawmal taqal jamaan waaye ñu xam ne kon xare Badar ci weeru koor foofu la amee woon waaye nag muy xare bu am solo boo xamante ni gis ngeen la ci xew lépp ci la lislaam yëkkati ko ba faw saraya yi am ci xare ci weeru koor bari na lool Ghalib ibn Abdullah yeneen yu baree bari yoo xamante ni am na ci ak xare ba ci xare bu siiw bii sax ñu tudde ko Fathu Makka nga xam ne ci juróom-ñetteelu ati gàddaay gi ci la amoon xasut Fathu Makka mu am solo lool ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon li ñuy wax Fathu Makka ba tey ñu xam ne ci weeru koor ci la amee woon kon daal weeru koor li ci xew bari na ëpp na loolu bari na lool ba jéggi day waaye rek dañ ci indi yenn ngir lii bokk na ci fiqu koor nga xam weeru koor dëgg-dëgg bala ngaa dugg ci détails yi dugg ci naan lii farata la ak lii da koy yàq ak lii di koy kii donte loolu sax moom yàggees na ko wax ba ñu bari xam nañ ko waaye nag xam yenn yi nga xam ne yi ci xewoon xam ne weer la woo xam ne lislaam yàgg na cee xewle dara yàgg na ci am ay ndam yàgg na ci am ay daraja weeru koor it xam ngeen ne ñun ñi en tant que ay taalibe en tant que ñu nekk ci daara Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ne lii nga xamante ni mooy wirdam wii di wirdu wi yoonu murid tënku di ko jëfandikoo tam jóge ci ndigalu Cheikhul Khadim mu jóge ci yonent bi al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ci weeru koor la ko amee woon ci diggante boobu nga xam ne tubaab yi fi nekkoon yóbbu woon nañ ko exilé waat ko yóbbu woon ko gànnaar ci diggante 1902 ci mujj gi ba ci 1907 diggante boobu mu nekkoon Mauritanie ci la gise woon yonent bi ci béréb buñ daan wax Sarsara ci la jote woon werdu yi nga xamante ni mooy werdul maxuus min allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari xew ci moom muy Cheikhul Khadim taalif ci téere yu baree bari bokk na ci téereem yi nga xamante ni yëpp bu ngeen ko gis da koy tënk sax weeru koor bari na lool daanaka ko dajaloon dana mat ab diiwaan da ngeen di gis leen sax ci téereem yi nga xam ne Mauritanie googu la ko taalife woon
wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mi ngi ciy junj lu mel nii ma wax mooy xéewal gi ko yàlla xéewaloon ci weeru koor ajran kabiran wa sawaaban wa jazaa wal wa'du lii fi ramadaan najazaa loolu mënees na koo tekkee lu la neex waaye mënees na koo tekkee nag wérdul maxuus wi kon ñu xam ne ba tey ci weeru koor ci la amee woon wa billaahi taala tawfiq